loo def pour ñun rek baax na ne leen ko jàkk te bu leen ko piis macha allah ne leen ko jàkk te bu leen ko piis président bu baax baa ngi nii waaye jomaay sonn naa nag sonn naa de sonn naa lool jomaay ndax man ay slip lay jaay te ki nga xam ne moo jiite réew mi fii di Salvini nee na góor du jaay slip maa ngi jaay nag naam maa ngi jaay bu baax ndax ñaari saak yu mag yu toll nii laa xëyee woon te jaay naa benn bi ba mu jeex kon xam nga ne slip dox na ci réew mi waaye nag jomaay boo toogee xelaat ñu de ñun say doomu réew lañ te ñu ngi nii ci àll bi li ma gàddu diis na de jomaay diis na lool jomaay léegi nag xoolal noo ñu taxawoo ba nga xam ne ñun dinañ jóg ci njaayam slip mi ndax ñi jiite dëkk bi ne nañ góor du jaay slip wax nañ dëgg tamit nag ndax ay ponkolu góor toog di jaay slip ay xale jigéen ñuy natt ci sa kanam rafetul daal rafetul ñoom nee nañ bu soobee yàlla ren dañ fiy génne loi boo xam ne njaayam slip jeex na ci dëkk bi te bu boobaa ñun ñi nga xam ne jànguñ amuñ métier dana métti ci ñun de jomaay loo def pour ñun rek baax na ne leen ko jàkk te bu leen ko piis macha